te nag histoire bii nga xam ne moom lañ ñëw ngir wax leen ko histoire la boo xamante ni dafa dox diggante benn archer boo ko déggee mooy koo xam ne tiirekatu flèche la mu xarañ ci lool ak benn waajoo xam ne ñu ngi koy woowee dof ci village bi mu dëkk donte dofu la di ngeen ci xam dara bu ngeen déglu histoire ba mu jeex. archer bi dafa doon tukki muy waa ji nga xam ne mooy tiirekatu flèche bi muy dox di dox ba fële ci benn village. bi mu ñëwee ci village bi avant muy jëflanteeg nit ñi avant muy nuyu kenn avant muy wax kenn am na fa loo xam ne daf ko marqué ndaxte comme ni ngeen ko xamee rek nit ñaare walla gi nga xam ne moom la yëngatu fu mu gisee lu aaju ci loolu da koy yitteel. maanaam ab maçon bu duggee ci kër li ci ëpp boo moytu li naan critique bu mu def ci bâtiment bi nee na bâtiment bi ek fii ñu ko def nii waruloon féete fii lii dafa dëgg di kii ko doon tabax moom xanaa nangam parce que maçon la loolu lay seetlu. bu dee menuisier moo dugg ci kër gi toujours noonu dina lijjanti bunt yi bu dee plombier noonu dina ni seen robinet moom waa ji ko doon defar moom xanaa jàngul affaire yi fi mu ko placé fi mu ko doon placé bokkul parce que nit mooy fonctionnaire loolu li nga xam ne da ko xam mën ko fu mu dem su fa gisee loolu da koy yitteel da koy lijjanti. naturellement tam archer bi mu ñëwee ci village bi li ko gën a jaaxal mooy dafa gis garab yi nekk ci village bi yépp garab gu ci nekk dafa am benn cercle bu rond bu ci xocc wuñ ci dessiné te cercle bu ci ne benn flèche lañ tiire ci digg cercle bi. loolu ub boppam jaaxal ko ni defe woon na ni moom nit ku ko sut ci tiire flèche amul waaye ak xool bi mu xool garab yi nekk ci dëkk yi mu jàpp kon ki doon tiire lii moo ko gën aay ndaxte garab gu nekk cercle bi ñuy def cercle bu rond bu jub xocc la li ñu naan cercle parfait te flèche bi ñu ci tiire ci digg cercle bi point bi ci digg cercle bi la flèche bi jam mu ne kii il faut ma xam kan lii ki ko doon def kii du nit kase kii il faut ma xam kan la. bi mu jàmbasanteeg waa village ba pare li mu leen njëkk laaj mooy waaye yéen seen garab yi flèche yi ñu ci tiire kan moo ko doon tiire ban archer moo doon tiire lii. ñu mu ko laaj ree ba pare ne ko li archer tiire wu ko de dof bi ci dëkk bi moo ko doon tiire mu leen dof bi ci dëkk bi non lii mënul nekk lii dof tiire wu ko wan leen ma dof bi ki ngeen di wax mooy dof bi. ñu ne ko boo continuer nee jàdd daadu garab goog di nga ko fekk foog mu toog. waa ji dem ñëw ba fekk taatu garab gi am ko ci toog mu nuyonteeg moom jàmm santeeg moom toog jàmm santeeg moom ne ko man kat damaa ñëw ci dëkk bi am lu ma fi jaaxal. mu ne ko lu la fi jaaxal loolu lu mu war a doon mu ne ko dama gis garab yi ci dëkk bi yëpp dañ ci tiire ay flèche te flèche bu ci nekk cercle bi ñu visé tiire ko fa ci digg cercle bi lañ ko tiire te man damay yëngu ci loolu man archer la tiirekatu flèche la waane léegi-léeg ma tiire mu dem ci digg bi léegi-léeg du dem ci digg bi te dama gis dëkk bi flèche yëpp ci digg cercle bi la nekk. loolu nag ma ne kii ko tiire il faut mu xam ko bi ma laajtee ñu ne ma yow mii yaa doon tiire flèche yaa def flèche yooyu yow mii la yaa doon tiire flèche ba bëggoon xam lan mooy sa secret ban technique ngay utiliser ba flèche boo tiire rek mu dem ci digg cercle bi maanaam li nga diir rek loo diir jam ko loolu daal jaaxal na ma ne xaaral ma ne comme man ci loolu laa yëngu yow nga dolli ma ci xam-xam ndax fiñ ci egg nii man eggaguma fa. kiñ ne mooy dofu dëkk bi daal di reetaan ba yu ñaaru si gine ko loolu kay yomb na mu ne ko mu ne ko waaw da ngay tiire flèche ba pare boo paree nga soog a rëdd cercle xoolal loolu rek mu ne ko da ngay tiire flèche yi ba pare mu ne ko man noonu laay def damay tiire flèche yi ci garab bi ba pare soo paree ma rëdd cercle bu rafet bu wër bu rond nga xam ne flèche bi ci digg cercle bi lay nekk ne ko noonu laa koy defee. waa ji daal di ubbi gémmiñam jommi léegi nga jàpp ci waa ji noonu ne mooy dofu dëkk bi ndekete waa dëkk bi sax moo leen gën a nite. waa ji nga xam ne moo nekkoon archer boo xam ne defe ne moo mën ci ñiy tiire flèche jël na leçon boo xam ne tey dootu ko fàttali des ci dundam. histoire bi lan lañ ci mën a jànge lu bare lañ ci mën a jànge waane pour mu bañ a gudd ñu wax leen ci lenn rek muy lépp looy defati
nga bàyyi ko xel su fekkee mën na nekk nga jiital li gën a jafe soog cee teg li gën a yomb parce que boo jiitalee li gën a yomb soog cee bëgg a teg li gën a jafe mën na laa indi nga découragé wala lépp looy def bu dee li gën a jafe nga njëkk a def mu des li gën a yomb da ngay gën a motiver kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci déglu bi ngeen doon déglu di leen demander su fekkee jàpp ngeen histoire bi am na lu ngeen ci mën a jàngi am na solo ngeen partager ko ñeneen mën ci jot mën ci jàng dara tamit kon ñu ngi leen di jox daje ba beneen histoire ci fan yu néew incha allah rabbi jërë ngeen jëf.